صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal tey nag du ñëw fii si Jama TV suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xamante ni mooy sunu directeur di Xaaji Wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla guddal fanam yàlla aar ko làqu ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo rek waa Sénégal di nuyu kilifa diine yëpp di jiital nag Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xamante ni mooy sunu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu noonu la ñuy demee ba Touba ziyaare ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir mboolem kilifa diine rek ak kilifa aada ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare tey nag yàlla dogal ñu ñëw fii sunu émission bu mag bii di émission diwaan bi tey ñu si dalal ay tàggkatu yonent yi mag dëkk fële Ceeraax ñu gën a xam ki nga xamante ni nag mooy sunu ustaasu bopp di sunu lépp di sunu kilifa ustaas Abdoul Aziz Ngaïdé di ko ànd ak ki nga xamante ni nag mooy rakam di Xaaji Abdou mi nga xamante ni moo nekk fële Ceeraax nekk tàggkatu yonent bi macha allah yaru loolu mën ko loolu macha allah di ko ñaanal yàlla rek bépp am daax bi mu fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw yàlla na ko yàlla def xéwal sotti ko ci dëkk bi waaye ko nag sotti ko fii si Jama TV aywa mi ngi noonu ñoo leen ko digoon ñëw na ajjuma insha allahu rabbi bi ñu nekk nii di juma mubarak ñu ngi koy souhaité ñëpp bi jaay nay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé ñu nuyu ko jox ko wàcc waayam ñu bàyyi ko mu nuyoo mboolem téléspectateur Jama TV yi koy seetaan bu ko defee rek bu ñu nuyoo oustaz Abdou rek noonu la ñuy wàccee tamit nuyu ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Diop nekk le grand nabien moom tamit macha allah di nuyu tamit suñu kilifa gi ñu àndal di Xaaji Mara Ndione nekk taalibe Cheikh nekk taalibe Serigne Mansour si borom daara ji jeex ci loolu tàkk macha allah noonu la ñuy nuyoo tamit suñu rakk suñu oustaz di Xaaji Iti Diaw ak ñi nga xamante ni mboolem ku ñu àndal rek ñu ngi lay nuyu baax di la ziare ñoo leen ko waxoon heure bu baax bi jot na ku ko bëgg xam rek nañu ko kal fii si Jama TV kon bu ko defee oustaz Abdou Aziz Ngaïdé ñu ngi lay nuyu baax di la ziare bismillah. أعوذ بالله السميع العليم شر من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد ولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Haaj Modou Fall ñu ngi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk àdduna yëpp nuyu rawatina waa Sénégal di nuyu fa tabarakallahu comme nuñ ko waxee rek kilifa diine yëpp Serigne Babacar Sy Mansour tabarakallahu ak kilifa yi nekk ci Touba yeeg ak Kaolack ñëpp bàyyi ñu ki bu ñu limee rek dañuy fàtte suñu kilifa diine yooyu ñaan leen yàlla gën leen dëgëral bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu borom kër gi di Haaji Wuri di ko ñaanal bu baax a baax macha allah yàlla yokku télé bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sunu sëriñ bi nga xamante ne tey moo ñu bàyyi ñëw fii di Seex Ahmed Tidiane Touré nga xamante ne fa tabarakallahu mboolem li nekk si ñun moo ko ci def di nuyu Haaj Modou Fall mi nga xamante ne tey moo dalal émission bu mag bii di si dalal nag Serigne Abdoul Aziz Diop di ko nuyu di ko ziar di ko wàcce waayam di nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan ci télé bu mag bii di Jama TV Haaj Modou Fall macha allah oustaz Abdou Aziz am na solo macha allah yow it ñu ngi lay delloo
baax a baax di leen ziyaare di la jox sa wàccuwaay di nuyu kilifa gi mooy nga xam ni sunu sëriñ la sunu lépp muy Cheikh Kaaw Touré macha allah nekk ku baax di def ay ñaan ci ñun macha allah ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla daara ji yàlla na ko yàlla yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyu ki nga xamante ni nag mooy Alaaji Abdou ak sañ-sañ bu rafet macha allah sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw Oustaz Modou Fall maa ngi lay ziare bu baax. wallaay ñu ngi lay delloo ziar di la delloo nuyoo. dëgg la. di rafetlu jotaay bi. di am contentement bu baax ci teew ci télé bu màgg bi nga xamante ne bii mooy Jama TV. wallaay ndeysaan. tabaarakallaahu ñu ziare la ci bu baax a baax. di wax ñu nuyu al Oustaz. bi ñu àndal muy Abdoul Aziz Ngaydo. dëgg la. bu ñu jógee foofu ñu dem ba Tivaouane nuyu suñu xalifa général des Tidiane. Serigne Babacar Sy Mansour. ñu ziar ko waaye bu ñu tegee nuyoo bi ci loxoom rek mu joxal ñu ko bépp njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala ba mu daj xadara bi yëpp incha allah. dëgg la noonu la ñuy jógee Tivaouane. dem ba Touba ziare dëkku maam borom Touba. ndeysaan. bu ñu ko ziaree Serigne Mountakha Bassir moo fa nekk. dëgg la ñu teg nuyoo bi ci loxoom ziar ko. noonu la ñuy wëree kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp. ñu ziar leen jox leen seen wàccuwaay. di nuyu téléspectateurs yi seetaan Jama TV. dëgg la tabaarakallaahu Modou. nuyoo téléspectateurs yi nag dañ koy teg ci sa loxo comme yaa ñu dëgg la dalal ndeysaan. ndax invitation bi. ci sa loxo la jaar. wallaay ndeysaan. te wax dëgg yàlla am nañ ci contentement rafetlu nañ ko. wallaay ñu ndeysaan. ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf. macha allah sëñ Abdou macha allah yàlla na yàlla barkeel. yow tamit ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax. di la dellu ziar bu baax a baax. di la ñaanal jàmm rek yàlla wéral baat bi. yàlla sàmm la yàlla def la mag mu am ñam. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kon bu ko defee émission baa ngi noonu la ñuy nuyoo waa Yaraax yi nga xamante ni nag fa lañ jóge di waa Yaraax montagne 6 ñi nga xamante ni nu ñu mel rek ñoom la wallaay ndeysaan juddoo fa yaroo fa màggee fa xamee fa lu ne waaye nag di nuyu ki nga xamante nag mënuñu ko ñàkk bañ a nuyu parce que nu ñu mel rek moom la muy Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil nekk fii ci Fass nekk xalifa kër baayam nekk xalifa kër maamam di ko ñaanal yàlla naal yi naal kër baayam bu tedd bi ak kër maamam yàlla na ko ci yàlla defal jàmm yàlla defal ko ci ndam noonu lay ñëwee rakam ki nga xam mooy sëñ Ahmada Sy suñu sëriñ suñu papa suñu lépp macha allah di nuyu waa Yaraax yi mbooleem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la ziar bu ko defee waxoon nañ leen ko dige bor la ñàkk koo def wor la macha allah yàlla na yàlla barkeel waaw bëggoon nañ la laaj balaa rek yéen lan moo tax yéen ngeen di choisir oustaz Abdou Aziz Ngaïdé muy ñëw ci plateau bi. waaw avant dara dañ leen koy laaj ba pare ñuy doog a dugg ci émission bi. waaw oustaz jërëjëf. laajte nga question bu am solo boo xamante ne bii dina ma neex. te dinaa bëri samay moroom yoo xamante ne bii tabaarakallaahu dina leen neex aussi. dëgg la. oustaz Abdou Ngaïdé li tax ñu choisir ko pour ànd ak moom. dañu gis ci moom yàllaay kese. wallaay ndeysaan yonent bi kese. dëgg la. mu xam yàlla xam yonent bi. di dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sama jëmm ji xeebu na trop ci kanamam. wallaay ndeysaan. moom jëmmam ji màgg na trop ci mu teew ci plateau boo xamante ne bii dafay war a jàngale farata yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la ñun ñuy jàkkaarloog moom. wallaay waaye lépp ci oyofam la ak mbaaxam. daara ji mu nekk. muy suñu bàyyi kaaw. jiite ko. ndeysaan. ñu am fa cër bu yaatoo yaatu. bépp programme bu fa am wallaahi daf ñu koy yëgal comme ni mu ñu ko war a yëgalee. tabaarakallaahu mu doon nit ku baax ku sell. mbaax lañ xam ci moom ak yiw. dëgg la ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te ñun képp ku bëgg yonent bi rek di topp sunnaam ak farataam buñ la gisee dañ lay xoole bëti yonent bi. aywa moo tax ñu koy macha allah kon boog oustaz Abdou yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax. man yaay sama oustaz su bopp. loolu moom biir na waa Yaraax yëpp. yal na la yàlla defal jàmm. yàlla sàmm la. yàlla def la mag ni ngay gunge say rakk ak say xarit say morom yàlla boo ci gis sa bopp. yàlla na la yàlla defal jàmm bu baax a baax. ah kon bu ko defee oustaz Abdou. comme li ma posé question bi ma posé sëñ Abdou rek. man tamit dama la koy posé tey moom sam plateau bi dafa ala daw bi. ñaari sëñ Abdou moo fi nekk. yàlla na yàlla barkeel. yàlla nañu yàlla lafal cat ci barkeel. oustaz bëggoon naa xam. Yaraax nabiyee bu ma woo rek mu ni ma oustaz Abdou Aziz Ngaïdé laay àndal lu waral noonu. waaw jërëjëf Hadj Modou. si laaj bi am solo boobu noonu. dëgg la dëgg fa yàlla ñun ay jëmm yu xeebu lañu. dëgg la. nekk ay taalibe. ci xadara Seex Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. wallaay ñoom dañoo baax rek
seen mbaax moo tax lu jóg rek ñu ne Oustaz Abdou ñëw ànd ak ñun tey jii bëri na ay oustaz yu fa nekk dëgg la yi ma raw foofu wallaay ndeysaan mun ma jàngal waaye ñoom seen mbaax moo tax fa ñuy dem yóbbaale ma ndeysaan te nit amul lu dul sagam dëgg la ñoom fa tabarakallahu ay borom cër lañu wallaay ndeysaan ndax ki am cër rek moo joxe cër ndeysaan mais gis nga àdduna bi ku amul cër mënoo joxe cër nga moo tax ñoom dañuy mbaax boobu dañ leen koy delloo ne bi man amul benn xarmeel ak nabi yi ñun ñëpp samay waay lañ wax dëgg fa yàlla képp kuy tagg yénte bi sallallahu alayhi wa sallam duñ la xoolee beneen bët lu bëtu yénte bi sallallahu alayhi wa sallam wallaay ndeysaan aywa macha allah képp kuy tagg yonent bi duñ la xoolee benn bët budul bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ni mel moo toll noonu moom asamaan la kenn du ni sa morom puusal ma xool kon nag yàlla na yàlla barkeel kon bu ko defee oustaz sëñ Abdou ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel bu ko defee nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay seetaan yëpp ñu bàyyi la nga nuyoo ci ay am daax bismillah rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla kenn la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha buur bi yàlla kenn la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la buur bi yàlla kenn la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa la rabbi la إلاتي بقطب العارفين إمامنا بلا رجائي وخوصي للإله وسيلة بلا ختام النظام للولاية جملة بلا به أرتجي الغفران من كل زلتي بلا به نرتجي الفتح المحاله كلها بلا وخايتنا تيجاني من كل زدتي بلا إله وكم أستكي عند الإله زيارة بلا سواياه لكن القنان بخدتي بلا أنادي
وخد يني نداء أهل جوار بلا إله علي دار يفتيني مرادي ورغبتي يا بلا إله وما سرت أرجوها من الله وحده بلا إله وإلا أنا الحياة مرارة خيستي يا بلا إله وأنت وأنت الوعد هنا وعدك صادقنا يا بلا إله إجابة داء ستيار وسيلتي يا بلا إله إلهي فاغفر والدين ذنوبهم بلا إله كذلك يا رحمن كل المسيخة يا بلا إله كذلك إخواني إلهي جملة بلا إله ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي يا ربي لا إله يلا كن لا ربي لا إله إلا لا ربي لا nañu jaamu yàlla rabbi laa ilaaha illa laa rabbi laa ilaaha nañ di wéetal yàlla rabbi laa ilaaha illa laa rabbi laa ilaaha illa aywa macha allah macha allah Abdou xol yëpp tooy na macha allah ci falaat bu neex bii nga xamante ni moom nga duggee macha allah tooyal nga xol yëpp lay ndeysaan dañoo koy jóg rek suñu xol dem Tiwaawan macha allah yàlla na yàlla barkeel ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Abdou yow moom foo jaar rek baax na yow xam nga émission bi concept bi diwaan bi la diwaan bi nag mooy mbindu mag ñi mag ñi ku ci nekk yaakaar naa def nga diwaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek yonent bi comme ni ma la ko waxee woon rek asamaan la kenn du nuy sa morom puusal ma xool tey moom li ñu fi tax a toog lenn la rek dañoo bëgg a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee ko nag day jafe lool xajul ci benn émission xajul ci benn plateau waaye xajul ci benn fan xajul ci benn weer parce que ñun saa bu ñu yeewoo rek dañuy gën a di bëgg yonent bi waaye saa bu ñu yeewoo rek yonent bi dafay gën a nekk suñu xol te loolu nag cofeel la bëggoon nañ xam yonent bi cofeel gi nga xamante ni am nañ ko ci moom ba lu jóg rek ñu ni yonent bi loolu tey moom ci loolu rek lañ bëgg nga waxtaan ceeg ñun xam naa nag dina jafe loolu waaye danga koy maf ñaan rek dëgg la te olof Njaay dafa naan li duuf ci nag li xajul ci cin bi dëgg la te lu neex te du doy loo ca am rek doy loo ko dëgg la ñun loo ñu jox rek dañu koy doyloo masha allah kon bu ko defee rek bëggoon nañ xam ak mbooleem téléspectateurs yi lay seetaan bëggoon nañ xam daal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi Modou Fall yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo xam waaw kenn mënu koo xam boo xoolee dëgg-dëgg yonent bi sax yàlla joxuñu ko maanaam photocopie la ñu indil mais tey noo ko mën a déggee mooy saxaaba yi mënuñu woon a jàkkaaroo sang bi di ko xool ba teg bët ndax leer gu bari sallallahu alayhi wa sallam ku ko xool da ngay sëgg
ndax yàlla moo def leer bu bari ci moom moom yonent bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi fooy takk mbaax weesu na fa wallaahi ndeysaan te Haaji Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee mbaax bu mu ànd ak saxaaba yi ñu teg boolu ndawal teg ci benn doj yàpp ku daj jox sa moroom ku daj jox sa moroom ku daj jox sa moroom bu mu àggat si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ne alhamdulilah dëgg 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 jikko yi ma yor sama si saxaaba yi ñoo ngi koy jëfee ndax yàlla moo ko njëkk tagg tagg ko ci Abdullahi mooy sa baay tagg ko ci Amina moo la jur tagg ko ci loolu la ko wax si alquran wa innaka la ala xuluqil azim pare yénte bi am lu kenn amul nee na yàlla moo ma yar yamu ca de loo ci déggee mooy nit mun na am yar waaye rek yar bi du rafet waaye sang bi nee na yàlla moo ma yar te moo rafetal sama yar moo tax yénte bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko jeexal moo tax cofeel bi ngay wax nag moo si xayma ne fa baxru stiyaaq yi nee na sama cofeel dafa xóot ci yénte bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki la raw ki la sut ki la ëpp niveau mooy ki la gën a bëgg yénte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam ki la sut ki la sut ki la ëpp niveau ëpp la niveau ëpp la jàmm ëpp la salaam ëpp la lépp moo la gën a bëgg rasulilah kon xanaa moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick mel moo raw gaañi est-ce que si Hadji Malick dafa ne yàlla samay julli wa laysa lii amali alqaaqala amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami yàlla samay koor samay wird samay jaamu yàlla keroog yow ma xiyaam soxlawu ma si Hadji Malick nee na yàlla lépp loo may jox keroog yow ma xiyaam bu ñëpp teewee lépp loo ma jox yàlla mais ak amee yàlla téyel joxoon ma ko yénente bi mu jox ma ko kon moo tax Alaaji Malick mel noonu ci yénente moo tax mel noonu ci yénente bi est-ce que war a kër diine yi doo si fekk Mansour boobu ñaari kaala yi cofeelam ci yénente bi lañ ko tuddee direct xaatam nu woowa dafa am lu si wëralee lu tudd Mansour say Hadji Malick ni ma xamee rasulillah yi fa la jël Mansour tuddee ko Alaaji Mansour est-ce que moo tax yénte bi ku la gën a bëgg yénte bi rek sallallahu alayhi mu la gën a jege yàlla moo la gën a jege yàlla waaye ku la gën a bañ yénte bi rek mu la gën a jege sa maanaam siyaat yi waaw moo tax kenn du moom moo tax si Hadji Malick nee na booy natt sa cofeel ci yénte bi na nga posé sa alxuraan ni nga bëggee alxuraan ni nga téye alxuraan nu nga bëggee yénte bi mais Oustaz Alaaji Malick moom bëggul yonent bi rek yam ci de dafa bëgg yonent bi waaye dafa xam ko yonent bi waaw sallallahu alayhi parce que man des fois dama koy laajte ma dégg yéen oustaz yi di waxtaan ci tànt yi wala ngeen di waxtaan ci daayira yi wala ci conférence yi mais dama naan est-ce que nekkul sax yonent bi biñ koy amal dañ maanaam Alaaji Malick dafa fekkee maanaam ci maanaam yonent bi biñ koy tëgg Alaaji Malick dafa toog ñu naan ko yonent bi nii lañ koy defaree nii lañ koy defaree parce que li mu wax ci yonent bi kenn du ko wax te keneen dootu ko wax déedéet moo tax ma ni Alaaji Malick liaison ak bi mu amoon ak yonent bi moo tax tey mu am li mu am xam nga loolu koy wax mooy gars yi dañoo départ ku nekk nag bind nga waaw ñëpp borom xam-xam yëpp dañoo tagg yonent bi waaw waaye ñii dañoo jël jikko rasulillahi waaye borom xam-xam yi tagg ci saa su baal ma borom xam-xam yi ñoom nangu nañ ni li Maodo def ci yonent bi kenn def ko waaw maa ngi ñëw ñoom borom xam-xam yi wax nañ loolu fa laay ñëw waaw dama ne borom xam-xam yëpp ñoo wax ci Moustapha dëgg la sunu waa ji sallallahu alayhi wa sallam borom jëmm ju taaru gi borom sàkkal yàlla bu rafet ga borom leer ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñii jël si leer yi wax ci yéntal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi jël si jikko yi wax ci ñenn ñi jël si soxna yi wax ci ñenn ñi jël xare yi wax ci kenn ku nekk wax waaye am kuy tagg ay gàtt yi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mu ne Moustapha am na téeméeri gàtt ak benn te Hadji Malick di jàngale Oustaz baal ma mu defaat bu ma doog waaw dégg loolu daa doog Oustaz dama lay doog yow yaa ni wax dañuy leeralal maa ngi ñëw yow yaa ni sa biir wax waaw nga ni yonent bi ku ci nekk dafa am li nga xamante ni mag ñi dañoo bind ci moom ñii dañoo bind judd gi ñi bind gàddaay gi ñi bind xare yi ñi bind soxna yi mais tuddoo Alaaji Malick ñëwuma fa laa jëm daa fu ñu jëm nag waaw ma lay kar fa laa jëm dama bëgg ñun liñ bëgg mu leer ci mbokki téléspectateurs yi lay seetaan yëpp ak mboolem kilifa diine yi lay seetaan ak soppe yi lay seetaan yëpp
Alaaji Malick lu mu def ci yonent bi. Seydi Hadji Malick foo nga leeralal ñu loolu oustaz balaa ngay dem. dafay jàngal ndongo ya. am ki ne Moustapha am na téeméeri gàtt ak benn. mu ne su ma dugg ci géew gi. kon ñu réeree waa ji. maanaam. su ma taggul yonente bi wax ka mooy yonente bi. kon lu ñu xam yonente yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. mu ne léegi ndax bu njëkk da nga doon wër dem di ñu lay xamal Moustapha te lu ndaw nga ci am. Seydi Hadji Malick ni mu ne xaama indi frein. mu ne léegi jaratu dem Asie. jaratu dem Makka jaratu ñëw leen paas 600 wala 1000 francs ñëw Tiwaawan wax la kuy Moustapha. te wax nañu ko de. yaa aisal bahar lil afdaafi indiya afdaafun biha durratun aala min al jalami. est-ce que. moo rafet Seydi Hadji Malick départ. wax ñu yént yàlla Muhammad fu mu jaar. wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. maanaam loolooy lan. yénte bi nee na. xoolal fu gars yi doon tàmbalee si jikko yi soxna yi. mu ne may tàmbalee fu kenn doo xalaatee ba yénte bi nekkee leer man Maodo fa laay tàmbalee. mu ne Hadji Malick ne wa innahu luy mbir tey mbir. is ara bu mu nammee kuy namm allahu yàlla. la yàlla namm mu ne yàlla bu mu nammee sos sunu jëmm yi. ci la bindee leeru Moustapha bind si leeru adduna bi. xam nga ko wax ci sunu jëmm ñun. ci benn bayit. benn bayit. te wa innahu is ara laa wax de dallaahu nashatana abaana min nuurihi abaana ci la feeñalee abaana ci la fàccalee min nuurihi ci leeram moom yàlla nuur nabil alami bind si leeru yonent Yàlla Muhammad mu départ ak ñun. moom Alaaji Malick moom Alaaji Malick ci yeneen ci. ci yonent bi. sallallahu alayhi wa mu ne sallam. ñaari weer la am. ci biir waajuram. bàyyam faatu. moom Alaaji Malick moom Alaaji Malick Seydi Hadji Malick. daaw yonent bi. Seydi Hadji Malick wax nañ ni ba wax ki mujj ci bàmmeelu Moustapha. Seydi Hadji Malick wax nañ ni ñi doon ñi sàng yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick wax nañ ñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata bijjaaw la amoon ci bopp bi. Seydi Hadji Malick wax nañ ñu nubuwwa fu mu neexoon. Seydi Hadji Malick wax nañ ñu ñaata soxna la yonent bi amoon daa bëri werante. kenn ku nekk li Seydi Hadji Malick wax. am na kenn mënu ko foofu de oustaz. waaw waaw nga leeralal ñu de. Seydi Hadji Malick dafa départ. ne kaale ma leeral leen. moo tax kenn sëñ Babacar. yaa mën a ataa bi xilaafin. attends oustaz. fay an duraran xat jiitema. oustaz yujibu sudaan wal xurara. oustaz nga baal ma man boo tuddee Serigne Babacar. dootuñu développé ci Alaaji Malick. radiyallahu taala parce que xale yi judd ci ginnaaw mbay. gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. koo ci waxal mu naan Serigne Babacar si. ñun ñuy toog ñoo ci ginnaaw mbay. wallaay ndeysaan. sëñ Babacar moom oustaz. waaw. dañ ko jagleel émission rek. wallaay ndeysaan. nga baal ñu insister ci Alaaji Malick. waaw liaison bi mu am ak yonent bi. xam nga Seydi Hadji Malick daa toog ba ci yàgg mu ne laqad xaaja qalbi lil ghanini bu ajulu fekkee tamit da ngay dugg ah. warak bu ni ilaa waadil aqii ajulu. oustaz. Abdou waaw. bu fekkee da ngay waxtaan. am na ñambaas yàqul seer. déedéet bu dul yëpp waaw. aywa. dégg nga. mu ne laqad xaaja qalbi lil ghanini ajulu warak bu ni ilaa waadil aqii ajulu. anuuxun kama naaxat xamaamata aykatin yuxayjibuha naxal bukaay hadilu. waaye wa duuna yaquub ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waxtaan na waaye sakoolu Seydi Hadji Malick nee na sama xol moo feebar ñu ne ma lu la feebar mu ne maa ngi toog Tiwaawoon gars yi di ma tàggu yi dem Madina pour ziyaare Moustapha mënugumaa dem ki ñëw di ma tàggu rek may jooy avion yi boobu avion yaa ngi naaw di dem rek boobu jamono du avion waaye fas lañ doon wala gëléem waaye bu dee sunu jamono avion ngay wax. avion ngay wax ndax keneen tàggu avion lay jël. ci ñi dégg jamono. waaw. Seydi Hadji Malick toog ba ci yàgg. dem jaali rasulillahi moom Alaaji moom Malick Seydi Hadji Malick waaye luy mbébétam mooy nar woon ñibbi Sénégal daal naroon toog dëkkandoo ak rasulillahi. ah bu ñëwul woon mu ñaaw de. classe gi de bu ñëwul woon. nar woon ñëw. ay yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick. c'est te. benn waliyu yàlla la fa dajeel. mu ne ko loo fiy def. mu ne damaa bëgg dëkk ak rasulillahi sama sopp bii sama xarit bii ki ma yàlla jagleel. ma ñëw ba si moom nar a ñibbi. dee moom ko dee moom ko wute. waa di ne ko sa mission ëpp na lii. yow da ngaa war a gindi ay doomu aadama yi war a topp yàlla. comme ñun dellu fi nga jógee.
te pourtant dëkk naag yonent bi nag. sallallahu alayhi wa sallam wallahi boo fa ndeysaan demee mala al fuaadu yonent bi sorewul foofu de. déedéet. abada buruuxun taxta jaxu zalaami am wajhu mayyata am rubuhu samaami. est-ce que. le seen Hajj Malick wax nee na yow muy dem di ziyaare rasulillahi nuyu ma rasulillahi moo tax sëtam ba gis nga moo tax nit ku nekk na nga liggéeyal ëllëg. aywa macha allah oustaz ñu ngi jot message fu nekk waa Yaraax ñëpp ñu ngi leen di kontaane ñu ngi kër ñu ngi commenté ñu ngi naan waxtaan bi neex na trop macha allah yàlla nañu yàlla fayal oustaz Abdou Aziz Ndiaye de macha allah Abdou Aziz kontaan nañ macha allah Abdou Aziz Zem Abdou Aziz macha allah waa Yaraax gépp ñu ngi leen di kontaane macha allah waa xam naa ku ñu bëgg a jot rek da nga ñuy woo ci numéro bi 88 116 82 38 képp nga xam ne rek woote nga di ñuy jot nga mën a dugg ci émission bu am solo bii di émission diwaan bi macha allah mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp waaw ñu ngi leen di wax ni daal macha allah ñu ngi leen di kontaane macha allah waaye nag waa Yaraax ñu delluwaat di bëggee waa Yaraax ñu ngi message fu nekk rek ñu ngi fay message ñu ngi naan macha allah waxtaan bi neex na am na solo kon ku ñu bëgg a woo rek mën nga ñu jot ci numéro bii nga xamante ne ñu ngi leen koy dox 78 116 82 38 képp ka nga xam ne rek woote nga ci di nga ci jot incha allahu rabbi nga mën a barkeelu ci émission bi. oustaz aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon. ok boo xoolee. sànq maa ngi doon laal suñu Babacar. est-ce que. waaye Seydi Hadji Malick lu si doyaar mooy. doom yëpp a bind diwaan. Seydi Hadji Malick am na diwaan. Seydi Ahmed si taawam am na diwaan. dëgg la. Seydi Babacar si moom kenn waxaale ko am na diwaan. est-ce que. Alaaji Abdou am na diwaan. Haaji Habib am na diwaan. ba si sët ya am nañu diwaan. moo tax sërëb yi borom daara ji am na li wax yéente bi lu yéeme. gars yi dañoo dugg. di ŋàññ rasulillahi. sallallahu alayhi wa sallam mu dugg xelwa génn. moo tax cofee lekk moo wóor. wallaahi ndeysaan. mu ne bëri mu ne fa tabbat yadaakum. fa tabbat yadaakum borom daara ji moo wax lii gaa ñi doon ŋàññ rasulillahi. ayyuhal husbatu lati borom daara ji dem na waaw Mansour sa turandoo bi nee na fa tabbat yadaakum toskale ñeel na gaa yi nga xamante ne ñooy ŋàññ rasulillahi. fa tabbat yadaakum ayyuhal husbatu lati Serigne Mansour Ndione na waaw tusi'u bi rasmil badr zirril bariyate mu ne li ma jaaxal mooy naka nga gisee leer gi nga xamante ne moo leeral gaañ yi nga koy ŋaññ moom daal li moo ma jaaxal. fasullat yadaakum mu ne fasullat yadaakum doo leen am doo leen yëkkatiku. ayyuhal husbatu lati mu ne yéen mbooloo mi nga xamante ne yéen a dajaloo di ŋaññ rasulillahi. fasullat yadaakum borom daara ji nee na doo leen am. bi sama asartumo waaw lu mu dem ba ne biisa rek mooy lu bon mu ne biisa bon na. oustaz nga baal ma ñu jël ku nekk si ligne bi. ayca bisimilah. salaamaaleykum. allo. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bi wér Hadji Modou Fall. waaw tur bi ak fooy wootee. man la Badara Yaraax daara bi taxaw bi Fillah. As Badara ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ñu ngi delloo ziar wér wér. aywa ñu ngi lay dalal bu baax si émission bu mag bi di émission diwaan bi. waaw dëgg la. dëgg la. waaw di ziar sama ñaari gaa yooyu noonu. dëgg la sëñ Abdou ndeysaan ñaari Abdou yi. noo lay fay. ak Abdou Aziz Diop te am na bien. dëgg la As ndeysaan Badara ñu ngi lay fay bu baax. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. dëgg la ñu ngi lay delloo ziar. di leen wax bu ñu seetaan émission bi rek ñu ngi nii si YouTube bi en direct suñu toll nii. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ñëpp waaw di leen wax affaire yi macha allah tarkal la nga def. yàlla na dëgg la yàlla fay ndeysaan. yàlla fay la. waaw yàlla yokk yow. jërëjëf allahumma amiin waay amiin waay. lépp luñ ko jàng yàlla ñun ñëpp ñu ko wax yàlla suñu jot ay allahumma amiin yéen. ñu bokk lépp allahumma amiin ñu bokk lépp. waaw ci barke Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. saa yi kontaan nañ ci ustaas de yalante bu ñuy wax ci toll nii kontaan nañ dégg ngeen de. wallaay wallaay ñëpp a bëgg kay ñëpp a bëgg. waaw xaaral Abdou ñuy kontaan ci moom ak ñu àndal ñoom ñëpp. jërëjëf ndeysaan. yàlla fay. ak Abdou ñuy kontaan ci yow de. wallaay jërëjëf yàlla fay la. ñu
ñu ngi kontaan yaa ngi gars yi nga àndal yëpp wax dëgg jaar affaire yi macha allah de. macha allah yal na yàlla kontaan yal na yàlla fay. waaw yal na yàlla def jàmm rek. jërëjëf Bada jërëjëf. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw jërëjëf ma bàyyi la ngeen ko. jërëjëf macha allah waaw kooku Hadj Badara mi ngi doon woote fële ca Yaraax ñu ngi lay nuyu baax di ziar waa Yaraax yëpp macha allah na leen yàlla defal jàmm. oustaz aywa ñu bàyyi la fi nga. waa kay. fasullat yadaakum. mu ne fasullat yadaakum. maanaam seen ñaar tënk loxo yëpp fasullat yadaakum. bi sama xat asartumoo waaw. mu ne bon na ndax li ngeen yéene. borom daara ji nee na mina saxi anwaaran li kas fi dujunnati. mu ne da ngeen nekk nag lépp lu ñu woote ngeen daal di ko weddi. fasullat yadaakum. fasullat yadaakum. bi sama xat asartumoo waaw. mina sadri adxaanan ladaykum ka jamrati. salaamaaleykum. salaamaaleykum. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waaw kooku dem na xam naa bu ñàkkul dina ñëwaat incha allah aywa. fa amalakum xaabat maanaam seen yëpp perte ngeen. wadaahat juhudukum. nee na perte ngeen seen àdduna. borom daara ji dem na. waxistum ayaatan. mu ne waxistum xayaatan waxistum li ngeen dund xayaatan dund bi nga xamante ne. muhtadina biha sirati. nee na yéen ñii di ngañ rasulillahi da ngeen dund dund bu xat. wa antum musi'una. te wa antum yéen musi'una yéen ñi nga xamante ne yéenay bindal si rasulillahi. bihi ci yonent Yàlla Muhammad. wa bi diinihi. ak diine rasulillahi. borom daara ji nee na. falaalimtum. waaye doo leen am fawzan. bu dee dara ngeen bëgg doo leen ko am. ala su'i niyati. ndax seen yéene baaxul. ajaratum antum waaw. nee na yéen bu dee da ngeen bëgg a yëkkatiku doo leen ko am. ajaratum antum. alayhi bi rasmihi. nee na yéenay fi gën a bëgg borom daara ji. nee na yéenay bind si rasulillahi. waxistum Abdou Ndiaye dañuy dund bi nga xamante ne. muhtadina biha sirati. dund bu xat la ñuy dund. ba nekk à l'aise. borom daara ji nee na. huwal jawharul maknun wa sababul lazi. Haj Moodu. borom daara ji ŋàññi na gaa yi tagg waay. falawlaahu ma kaana al wujudu bi xalqati. loo wax nga lan la wax. huwal jawharul maknun wa sababul lazi. huwa kii lay wax. mooy wurus bu sell ga amul nen. falawlaahu ma kaana al wujudu bi xalqati. waaye dëgg na mu ne bu doon yonent Yàlla Muhammad Mouride Fall. yàlla du bind mbooleem doomu aadama yi du bind mbooleem mbindeef yi. sama sëriñu baay ba fekki na yonen. wa arwaahu kullil. mais ruwa yëpp ci musiba la ñuy naane. muhtadina bihi qad. te ku naanu si leer rasulillahi. borom daara ji nee na. mina saxi anwaara. bi nga fanaanoo di fande. li kasfi dujunnati. te li ñu woote nga weddi ko. min al anbiyaa. yaa xam muy yonent yi si musiba la ñuy naane. wal mursalina. ni ñu yónni si musiba la ñuy naane. ay wa xayrihim. waaye ak ñeneen ñu lu ñoom. borom daara ji nee na. min al anbiyaa wal mursalina wa xayrihim. am na anbiyaa dafa am mursal am. min al mu'minina ruku aslu nafati. yàlla bind na 124 000 prophètes. yàlla yónni na 313 waaye 25 mu wala ci alquran yàlla tudd juróom muy ulul azmi min ar-rusuli wala tastaajil lahum. ustaas borom daara ji bisu tey bi la fekki wan yonen. wallahi ndeysaan. wa man lam yanal min saqihi baatamul xidaan. mu ne ñi nga xamante ne ñooy weddi rasulillahi. waxaasa
taqiyan kaafiran kulla daxwati lépp lu ñu woote si yéen tamit di ko weddi borom daara ji fekki na yonen fa haza rasulullahi wa sanadul lasi mu ne fa haza kii rasulillahi mooy ku yàlla yónni mais ku mu ñëw aywa dafa dem na acca fa haza rasulullahi wa sanadul lasi mu ne fa haza kii may tagg boobu ba léegi wala nga xamul mun fa moom daara ngay wax de Seydil Hadji Malick nga baal ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi lay fay nuyu di la ziar. tur bi ak fooy wootee waaw man la Abdoulaye Anne Kër Ndiaye Lo. Abdoulaye Anne Kër Ndiaye Lo Abdoulaye Anne bisimilah. ana waa Kër Ndiaye Abdoulaye Anne maa ngi lay ziar bu baax a baax. wallaay ñu ngi lay delloo ziar kii dafa mel ni. émission bi waaw Abdoulaye Anne la Abdoulaye Anne la. wallaay ndeysaan Abdoulaye Anne. maa ngi gis Abdoulaye Anne waaw léegi moom la Abdoulaye Anne Kër Ndiaye Lo la léegi. wallaay Abdoulaye Anne Kër Ndiaye Lo macha allah. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax. wallaay ñu ngi delloo ziar bu baax sax. di ziar suñu sëriñ boobu muy Thierno Abdou. Abdoulaye macha allah macha allah ñu kontaan bu baax a baax si déglu bi ñu koy suivre nii en direct. incha allah ziar nañ la sëñ di ñaanal gudd fan su soppe boobu Hadji Abdou. wallaay ndeysaan ñu bokk daayira Abdou Diop. jërëjëf di leen ziar. di rafetlu macha allah fi ngeen nekk nii si Seydil Hadji Malick si bi commencé ko si yonent bi. wallaay ndeysaan wax yàlla na yàlla barkeel. wallaay yàlla nañu yàlla fayal Seydil Hadji Malick. yàlla nañu yàlla fayal mag ñi. wallaay yéen itam yéen ñi nekk ci plateau bi yàlla yàggal leen fi. allahumma amiin da ngeen di taxawaay bi ngeen am si diine bi yàlla na suñu borom fayal leen ko. allahumma amiin amiin ci barki yant bi ñu koy may nag waa Yaraax yëpp. di ko may waa Daara ji. wallaay ndeysaan di ko may suñu soppe bi soxna Awa Fall Diaw. wallaay ndeysaan Awa Fall su ma mag ndeysaan. di ko dégg ñu baax a baax a baax. wallaay. waaw jërëjëf kontaan naa bu baax a baax. jërëjëf Ablaye. jërëjëf yàlla na yàlla fay. jërëjëf Ablaye jërëjëf yàlla na yàlla fay. Ilimane Diouf ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo ziar baax a baax. macha allah yàlla na yàlla kontaan. Ilimane mooy sama manager ah. waaw kay macha allah. wallaay ligne bi moo saturé waaye Yaraax ñu ngi may message sax naan ma affaire bi nu mu demee nii ñi bëgg a dugg yëpp dañoo bëree. macha allah. wallaay dafa saturé mais ñi ni invité ñoo ni toll ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ñëwam fii si sa loxo la jaar. jërëjëf Ilimane wallaay. wallaay ndeysaan ku baax la. wallaay. Haji Ilimane dëgg la kay. wallaay. wallaay ndeysaan. wallaay jërëjëf Ilimane jërëjëf yàlla na yàlla fay. wallaay loolu la wane de ndeysaan. wallaay yéen a baax rek yéen a baax rek. wallaay yow koo ñu boole rek dañ koy andi ku bëgg ñu invité la rek bu jaaree ci yow dafiy ñëw insha allahu rabbi. jërëjëf. wallaay dëgg la de wallaay ndeysaan wallaay dëgg la wallaay yàlla na yàlla gën a dëgg rek. wallaay ndeysaan wallaay Ilimane wallaay aywa ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw delloo ziar jërëjëf. tur bi ak fooy wootee. Basirou Ndaw Yaraax. Basirou Ndaw Yaraax. Basirou Ndaw ana waa Yaraax. ñoo ngi fi alhamdulilah. aywa ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan. waaw incha allah. wallaay ndeysaan déglool téléphone bi bàyyi écouteur bi. waaw. Basirou Ndaw Oustaz Abdou moom. wallaay Oustaz Abdou mi ngi lay nuyu bu baax. jërëjëf Basirou. am na solo. Ndaw jërëjëf ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay. yaa yàlla barkeel. jërëjëf. waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan macha allah. jërëjëf. ak képp ku nekk ñoom Idée Mouhamed ñëpp jaar. wallaay ndeysaan wallaay. dañaa bu baax
wallaay yàlla am wallaay ñu ngi ko seetaan macha wallaay jërëjëf macha allah jërëjëf. allah waaw yàlla guddal kenn. jërëjëf sëñ Bachir. macha allah jërëjëf kontaan nañ macha allah yal na yàlla fay di nuyu ki nga xamante ni moo génn léegi di Ablaye Anne nekk suñu soppe bu yàgg nekk ku baax ndeysaan ku yaru wallaay ndeysaan ñu yàgg leen fekk daayira ñu ñëwee ñu teral ñu ndeysaan macha allah yal na ko yàlla fay di gërëm it tamit ki nga xam ne mooy Hadj Ilimane Diouf di sama manager di ko sant bu baax di ko gërëm moom comme ñu booleel rek dafay ñëw parce que ñun bi ñu yàlla dénkee li ñun dañoo jël lépp jox ko da ko yaa ñuy coaché yaa ñu gën a am yëf yi koo ñu booleel rek ñu ànd ak moom ñu ngi koy sant bu baax di gërëm tamit ki génn léegi di Hadji Bachir Ndaw macha allah di nuyu waa Yaraax yëpp macha allah waa Yaraax yëpp ñu ngi ñuy message ci direct bi ñu ngi naan macha allah ñi ngi bëgg a dugg mais mënuñu dugg waaye nag ñi ñu invité ñoo ni toll parce que yaakaar naa boo meloon nooneen doo fi ñëw waa Yaraax yëpp bàyyi seen yitte di seen crédit di ñu woo téléphone macha allah yar moom loo ko jëndee rek jar na ko yàlla na nga yegg ñu yoon yàlla na la yàlla jàppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum mbokk mi noo def tur bi salaamaaleykum allo waaw sëriñ bi noo def ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi allo waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi Modou Diop la ay Modou Diop ñu ngi lay nuyu di la ziar koy wootee grand Modou Diop waaw magu Abdou Aziz Diop waaw sëñ Abdou mi ngi lay dugg sa rak mi ngi lay déglu grand bi maa ngi lay ziar bu baax naka yite yi asalaamaaleykum waaleykum salaam fooy wootee maa ngi wootee Medina ana waa Medina waaw ñu ngi ci jàmm bu baax aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV waaw Modou Diop la Modou Gambie waa aywa bismillah grand Modou maa ngi lay ziar bu baax waaw di ziar oustaz moomu di rafetlu waxtaan bi baax a baax ak Abdou Aziz Diop sama rak dëgg la ndeysaan jërëjëf am na solo moom it ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg yàlla di rafetlu émission bu baax a baax di ñu wàcc ba léegi ñu ngi koy teewlu macha allah wallaay ndeysaan waaw réseau bi daa xawut leer ci man dëgg la ligne bi moo xaw a saturé dëgg la mais macha allah comme dugg nga rek alhamdulilah jërëjëf yàlla na yàlla fay moo xawut leer nag dëgg la yàlla dañ koy teewlu ba ko léegi ci ñaanal bu baax nag suñu rakk jooju wax dëgg yàlla dëgg la allahumma amin nga xam te ni daal foofu la bëgg a yegg ci njàng mi yàlla nag ko fa suñu borom yegg amin allahumma amin waay te wax dëgg yàlla ku bëgg mbir mi la wax dëgg yàlla ku bëgg pare xam nañ ci dara de macha allah waaw loolu moom ñun xam nañ ci dara ñun ñi nga xamante ni ñu ñoo nekk ak moom dëgg la ndeysaan dëgg la waaw ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax jërëjëf moom ku baax la Modou toujours muy orienté ñu ci yoon ndeysaan macha allah kon ñu ngi teewlu kon ci suuf dëgg la ndeysaan jërëjëf macha allah yàlla na yàlla fay Hadji Modou Diop doon wootee fële ca Medina ñi ngi nuyu waa Medina ñëpp di nuyu suñu soppe boobu di Abdou Aziz ndeysaan macha allah Abdou Aziz bu sëñ Abdou sëñ Mansour bu sëriñ Habib waaw di suñu soppe bopp macha allah moom war na ñëw fii sax moom ñoo Abou Sow macha allah incha allah bu yàggul dara rek di ngeen leen fi gis bu neexee yàlla ñooñu suñuy soppe lañ nekk ak ñun lu yàgg sax macha allah yal na yàlla fay yiw oustaz waaw mu mel ni tey waa Yaraax yëngu nañ de waaw wallaahi ñu woote rek macha allah yéen tey moo toll noonu ak yéen it waaw yéen tey moo parce toll que tamit oustaz tey est-ce que dinañ waxtaan sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum allo waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi delloo ziar bu baax a baax sang bi tur bi ak fooy wootee Abdou Aziz Diop Medina Abdou Aziz Diop Medina yow yaa duggoon léegi non kii duggoon Modou Gambie la Modou Diop la kii Abdou Aziz Diop la grand frère Abdourahmane man tam ci grand frère bi laa bokk ana waa Medina waaye ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah macha allah yéen tey seen rakk ji moo tax ngeen woote di sot télé bi nii waaw gis nga de rakk ji dafa nekk rakk ji neex a rakkoo macha allah comme ni ko grand bi génn waxee rek wallaay ndeysaan vraiment suñu rakk la mais suñu xel dal na ci moom macha allah aussi ñoo ngi leen koy dollee dénk dëgg la incha allah ñoo ngi leen koy dollee dénk di sàkku aussi ci yéen ñaan dëgg la di rafetlu aussi invitation bi vraiment di ne depuis sànq ñoo ngi suivre émission bi dëgg la
moo am solo lool comme ni ko grand bi waxee nag rek la joo xam ne maanaam ñun duñu préféré wax ci moom dañuy préféré rek ñaanal ko yàlla suñu borom. waaw ngeen ñaanal ko yàlla rek. waaw ñaanal fu mu bëgg a àgg fu nekk rek yàlla na ko fa yàlla suñu borom bi àggale. wallaay ñaanal leen ko rek. ndax ñun ñi nga xamante ne ñooy ay famille daal kontaan nañ ci moom te yoon bi mu jël aussi macha allah alhamdulilah ndax damay tagg yonente bi loolu. wallaay oustaz a ngi noonu di ma déglu maa ngi koy ziare bu baax a baax xam naa ne tagg yonente bi yaakaar naa ne lu ko gën bariwul. dara gënu ko moo gën lépp. waaw kon nag yàlla na ko yàlla suñu borom bi tàngu aar ko làq ko fu yàq yeegul ci barke yonente bi wallaay jërëjëf xam naa ñu bàyyi leen ngeen wéyal comme réseau bi dafa xaw a xat te ñu macha allah bëgg wallaay Modou moom mi moom asalaamaaleykum wa ndeysaan rahmatulah ah bon moom Abdou Aziz Diop mi ndeysaan macha allah man la ko tuddee wallaay ndeysaan sëñ Abdou ku baax ngeen bokk turandoo aussi ñoo bokk benn papa macha allah bokk benn tur ndeysaan mu taaw Abdou tuddee ma ko ndeysaan kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na yàlla grand bi génn muy grand Modou Diop aussi dëgg la muy grand bu baax dëgg la ñoom ñëpp wax dëgg yàlla amoo leen ñu dul ñii de yàlla na yàlla wallaay fay leen, ndeysaan yàlla na yàlla fay ñun leen. fii ku fi ñëw dëgg la koo bëgg gërëm dañ lay bàyyi nga gërëm ko parce que kontaan amoo nañ ci leen yow ñu bu dul baax. ñii Wallaahi. parce que dama koy wax fii nabiyee moo fi invité dama la koy wax dama naan la gis nga ndaw bu fekkee da nga nekk ci yoon da ngay am looy maytu xam nga li ngay maytu mooy lan mujj ko sa bu réer dëgg la xaaral dinañ ci ñëw ñu jël ki nekk ci ligne bi yéen a ni mel de wallaay ndeysaan mënuñu sax waxtaan mais yéen a ni mel tur bi ak fooy wootee sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo waaw salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak fooy wootee allo waaw yow ñu ngi lay nuyu déglool sa téléphone salaamaaleykum. sëriñ bi aywa kooku dem na ñoom dañuy jël dañuy dégloo kii moo tax du ñu dégg ñun bu leer mais ñàkkul ni dina ñëwaat Abdou mani la rek ndaw da ngay maytu mujjee poussé mu réer incha allah ñun suñu sëriñ Mansour Sy Djamil chaque jour bu ñu toogee ak moom daf ñu koy wax parce que ndaw dafa am solo ci réew surtout nag ndaw bu jóg ne da ngay tagg yonent bi sallallahu ak tagg yonent bi léegi ni ko xale yi di defee maanaam dañoo war a dellu ci mag ñi comme mag ñi ni ñu ko doon defee mag ñi bañ koy def dañ ko doon def ngir jaamu yàlla mais léegi xale yi dañ ko def ngir business ñun suñu classe bi dañ koy def ngir ut tur wala ñu koy def ngir mbubb gu rëy wala ñu koy def ngir buzz te yonent bi moo toll noonu sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk rek da ngay ñëw def li nga war a def dem xajal keneen mu ñëw def ko moo tax nag ñun bu ñu wootee ci ndaw yu mel ni yéen à chaque fois rek dañ leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu jox seen mag ñi cër parce que comme li nga def nii dafa rafet ñu woo la émission nga jël ku mel ni Hadji Mara Ndione ëndaale ko dafa rafet parce que ñii ay modèle lañ yaraax wallaay ñii yaraax ñëpp a leen di bàyyi xel tey ndaw ñi buñ jógee bëgg daayra grâce à ñii kon nag yow fi sa mag ñi jaar ba nekk tey li ñu nekk yow yaakaar naa fa ngay teg sa tànk incha allah te insha allahu rabbi bu daggul rek dikk incha allah yàlla na nga yegg ni yoon amiin ci barke yonent bi amiin yaa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak fooy wootee ñu ngi lay ziar baax a baax non tur bi naka la maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah waa tur bi ak fan ngay wootee alhamdulilah Ndoof la da mel ni. waa Ndoof président Ndoof ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye ko alhamdulilah macha allah ñu ngi lay nuyu di nuyu waa daara xayru wal minnati bi Oustaz Modou Fall waaw ñu ngi lay nuyu Ndoof ñu ngi lay dégg de ñu ngi lay ziar bu baax a baax aywa dafa mel ni Ndoof dem naa ñàkkul ni dina ñëwaat salaamaaleykum waaleykum salaam. su Modou Fall na nga def waay waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar maa ngi sant bu baax alhamdulilah man la Ndoof président waaw Ndoof Faye président daara xayru wal minnati ñu ngi lay ziar bàyyi laa baax Baba Faye bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom ñu daara ngi lay dëggal baax a baax a baax macha allah di nuyu suñu ustaas bu baax suñu ustaas wallaay boobu oustaz Abdou Jërëjëf sunu Ndoof. oustaz ndeysaan jërëjëf. di Abdou Aziz di lay ziar baax dëgg la ndeysaan Ndoof jërëjëf. ñu ngi lay ziar baax di la ñoo lay ziar baax xaj ñu Ndoof. ngi lay delloo ziar baax ñu ngi kontaan bu baax si yow vraiment jërëjëf yàlla yàlla fay. ñu ngi lay dégg bu baax a baax jërëjëf Serigne Ndoof. macha allah ndax yow vraiment suñu sang nga daal wallaay dégg la. fierté la de ndax
daayira bi nga xamante ne vraiment moom la ñu dénk muy daayira sama suñu daayira bopp. dëgg la daayira suñu bàyyi laa ba fay. ndax wax dëgg yàlla daayira moom fu mu àgg tey jii yow sa loxo mu ngi ci. Ndof jërëjëf yàlla fay la. te ñu ngi lay gërëm baax di la sant di la ñaanal baax vraiment yaa xam ne nga bëgg yàlla na fi yàlla defal. jërëjëf Ndof jërëjëf ñu waa daayira bi yëpp. yaa xam fi nga bëgg ak yàlla na fi yàlla defal vraiment kontaan nañu si trop. vraiment ñu ngi bëgg baax a baax nuyu ñu wax xayroo minati yëpp. nuyu ñu waa daayira bi yëpp. ci turu xayroo minati yëpp nag. dëgg la macha allah wallaahi ndeysaan. si turu présidente soxna Khady Faye. yaay Khady Faye dëgg la daayira bi yëpp. wallaay ñu ngi président sant vraiment. dëgg la ñaanal. jërëjëf Ndof. ndax wax dëgg yàlla sa taxawaay rafet na daayira bi dëgg-dëgg. jërëjëf yàlla fay la. ñu ngi nuyu tamit suñu mbokk mi di sëñ Abdou. sëñ Abdou Diop. Abdou ndeysaan. jërëjëf papa ziar bu baax. Abdou ñu sëñ Abdou ñu ne ziar baax a baax. yal na yàlla nangu ziar jërëjëf papa. jërëjëf. sànq ba léegi yàlla xam ne sànq ba léegi maa ngi ci ligne bi. billaay dafa saturé de. wax nga dëgg billaay dafa saturé ay 30 appels la. vraiment kontaan nañu ko trop vraiment. yal na yàlla fay yiw jërëjëf. jërëjëf. macha allah. Ndof jërëjëf yàlla fay. yàlla fay. ok macha allah jërëjëf. aywa xam naa bu ñu toppee lii ñun liñ bëgg duñ ko def. macha allah ñii ci émission bi lañ bokk. parce que tamit ñii tamit ñoo tax yaa ma gën a xam. macha allah yal na yàlla barkeel ah. fu nekk rek ñi ngi fay wootee. ndax sëñ Abdou mu tedd mi ak oustaz mu tedd bi macha allah. waaye nag bu ñu toppee ligne bi moom wala bu ñu toppee téléphone bi moom gëm naa ni liñ bëgg a développé duñ ko développé macha allah kon bu ko defee rek oustaz ñu bàyyi la daanaka sax waxtu bi li ci des taxu ko bëre lool macha allah waaye fi nga nekkoon am na solo xam naa bu ñu demee bay waaj a tëj dinañ dénk mbokk yi ngeen dénk ñu tamit ñu dénkante ñu ndaw nu mu war a mel surtout ndaw mu jóg ne da ngay tagg yonent bi ak tagg yonent bi li ci laxasu yëpp ak mag ñi fi ñu ko bàyyi woon tey xale yi tey jóg ne dañ ko bëgg yóbbu fa nga xam ni sax mag ñi yóbbuñu ko foofu kon nag yaakaar naa loolu yow yaa ñu ci gën a xam te ñu ci ñëw boo ci ñëwee rek ñu xelal ko mbokk yi ak mboolem fi ñuy seetaan jóg di ko def rek macha allah salaamaaleykum salaamaaleykum allo waaw sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo waaw allo waaw ñu ngi ziar de waaw ñu ngi delloo ziar tur bi ak foo ñuy wootee man am baax wa ñu ngi sant yàlla waaw alhamdulilah dégguma man émission bi am na solo de ñu ngi ziar bu baax macha allah jërëjëf tur bi ak foo ñuy woowee Matar Ba Yaraax Haji Matar Ba Yaraax ana waa waaw ñu ngi ziar bu baax a baax waa ñu ngi lay delloo ziar baax a baax di wax ne émission bi am na solo de ñu leen teewlu bu baax a baax macha allah jërëjëf waay jërëjëf wax dëgg tey moom ndaaraan sama wax dëgg yàlla ko sori sama xol wallaay ndeysaan macha allah wax dëgg yàlla nit ku baax nit ku tabe nit dëgg la ndeysaan jërëjëf nit ku baax a baax nit ku baax a baax man billaay wallaay ndeysaan macha allah ñoo bokk wax dëgg yàlla def nañu ci palaasam na nekk ci ay lëfam na nekk ñoo bokk lépp yàlla ñu ko boole rek dëgg la def naa ne dañoo bokk tey taxaw nu moom billaay ndeysaan macha allah jërëjëf waay lépp sa cër la jërëjëf lépp sa cër lépp sa cër yàlla moo la cërale jërëjëf yàlla na yàlla fay moom moo nekk place ba dëgg la ndeysaan ñoom la ndeysaan macha allah jërëjëf waay jërëjëf jërëjëf ok jërëjëf yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla fay li Oustaz Abdou soxna Rama Ndiaye nee na mi ngi lay nuyu di la ziar soxna Rama Ndiaye bu soxna Fatou Si bu Seydi Jamil waaw bu Seydi Jamil moo ñuy message léegi ñu ngi nuyu Oustaz Abdou macha allah gars yi fu ci nekk rek ñi ngi fay messager macha allah Ablaye Anne nee na macha allah waxtaan bi am na solo macha allah Mbaye Thiaw nee na mi ngi lay nuyu bu baax di la ziar Lay Kan Si nee na ñu ngi lay nuyu di la ziar Ablaye Anne tamit waaw Ablaye Thiaw Fanta Ahmed Sow ñoom ñëpp nee na ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar bàyyiwuñ kenn macha allah moom dafa waroon ñëw sax dëgg la ndeysaan macha allah ñoom ñëpp nee nañ moom mi ngi ci groupe Wasila macha allah ñoom ñëpp nee nañ ñu ngi leen di groupe Ablaye Anne ni na macha allah foofu macha allah yàlla yàlla fay leen Mohamed ñoom ñëpp sax ñu ngi ñuy message bu baax a baax ci yow Nabou Seck Oustaz Abdou Aziz Ndiaye macha allah salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam kilifa ñu ngi lay nuyu di la ziar man naa ñëwaat rek Iliman
Iliman Diouf waaw aywa Iliman ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw sànq dama doon wax si yow laa woote woon mu dagg quoi. Abdou Aziz Ndiaye Yaraax ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waaw Oustaz waaw. waaw. aywa ñu ngi lay nuyu. waaw di wax si Abdoul rek macha allah. waaw da ngay ñaan rek Iliman yow xamante nañ. ah. yow xam nga xamante nañ. yow ñun ak yow min ka ilayka la xamante nañ yow ñaanal rek Oustaz moom bul wax ci moom li nga bëgg a wax ci moom bàyyil ma waxal la ko. dégg nga waaw baax na kon. waaw xam nga waaw kay merci jërëjëf. kon baax na waaw incha allah jërëjëf yàlla na yàlla barke. jaajëf waaw baax na ok. aywa ñu bàyyi la nga développé ci waxtaan bi waaw. barakallah am na solo parce que tamit ñi ñuy teewlu. waaw wallaahi bëgg nañ xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ñun nu ñu mel rek yonent bi la. dëgg la de te fii tamit mënuñu fi waxtaanee leneen lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñii ci waxtaan bi lañ bokk parce que ñoo ñuy seetaan ñoo ñuy déglu ñoo ñuy dooleel ñun bu ñu amee fit wala bu ñu ñemee rek ñoom la macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la fi nga nekkoon am na solo nga résumé rek bu ko defee comme waxtu bi li ci des bëreetul dëgg la waaw macha allah boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy téere bu ñu doon wax léegi borom daara ji moo ko def si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wax fu gaa yi naanee ci ay leer ñu ngi lay nuyu di la ziar aywa waaw ci ay leer lii maam borom Tuubaa waxoon rek wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra gis nga am na fu muy waxaan ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadan sirran wa jaharan fil bara ya samadi sama góor gi ne alaay huwal xaarul ma nuuni sallallahu alayhi wa sallam moo defaa yénte bi kenn demu ko fii ilmin wa min hikam dëgg la yénte bi bu nekkee géej maanaam ñu si des ay ndoxu taw lañ laka muhjisatun ajasat kullal wara yonen abdu mbooleem lu yénente Mustafa du seen morom laka mujizatun ahjasat kullal wara yéegoo ne yénente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li yàlla bind moo ci dàq laka mujizatun ahjasat kullal wara yéegoo yàlla moo ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina laka mujizatun ahjasat kullal wara yéegoo ne Haaj Mourou Fall nit lu muy màgg benn fan Moustapha semaine la koy màgg sayyidil awwalina ahjasat kullal wara ma way rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla gën a sopp lu yàlla bind sayyidil axirina ahjasat kullal wara te keroog yow la xiyaam moom Moustapha waxul kenn du pele de laka mujizatun ahjasat kullal wara muhammadu rasulillahi walladina maahu asiddaau waaye taraahum rukaan sujada ahjasat kullal wara yéente bi day jóg ne allahu akbar yàlla ko Moustapha julli jeex na ci àdduna sal tuxta laajal loo laaj ñu jox la sayyidil awwalina ahjasat kullal wara ma way mu ne yàlla lenn laa bëgg sama xeet yëpp dugg na aljanna sayyidil axirina ahjasat kullal wara keroog nag ku soppoon waaja Mourou Fa sa waaji di Muhammad rasulillahi ku ko soppoon keroog yomul xiyaama ya àjjana mooy sa kër sayyidil awwalina wa ahjasat kullal wara ma way doomu laaj Moustapha muy taxawee buntu safar lay taxaw ku bëgg a dévier dem safara Moustapha dévier la yóbbu aljanna sayyidil axirina ahjasat kullal wara moo tax bëgg yént bi rek moo wóor sallallahu alayhi wa sallam xaaj Mourou Fall wallaay ndeysaan bëgg yént bi rek moo wóor kese moo wóor dëgg la yéegoo ne yàlla may la ay doom tudduwee ci Moustapha erreur la gaa ñi tudd fii Mouhamad keroog yowmal xiyaama di seen walis foofu leen ko joxee xam nga fii ku ñu tuddee doom dañ leen indil walis Alaaji Ablaye Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar indi leen lu nekk waaye turndoo Moustapha ya seeni walis yowmal xiyaama lañ koy jot xanaa ku yénte bi tappal garaat jox la walis xanaa kooku doy na rasulillahi turndoo bi foo leen jëlee walis Abdoulaye Ndiaye macha allah kontaan nañ yàlla na yàlla fay yiw waaw dëgg la moo tax bëgg yénte bi yaa ngi koy xool say jëf dëgg la laxal alaamaatu qaalu innaha a'zamaha wa wajibun taagatun hadimaha batuwa kasatiba الذي يأتي محمد رسول الله
جماعتي بيلاي ويلا الله العلامات قالوا إنها سما استعمال سنته من أجمعين سلام ربنا دائما يا كيفير وليس نفخن على بنا عملين وتابخان سنة المتاركة محمد رسول الله ربنا دائما أستاذ عبد يا كيفير وكسرة الصوت في لقيا سيدنا من الحلامات هبلي ساك الأمام نبي محمد رسول الله ربنا دائما أستاذ عبد يا كيفير ثم ابن عوف وسد صابيا لخيتك صابيا لخيتك صابيا أبو بكر صابيا أنا عمر صابيا أنا عثمان صابيا أنا علي صابيا لخيتك soppe sëñ Babacar Sy soppe sëñ Babacar Sy ku mu jaaraan loxo yi ana soppe yi Mamadou ana ñi bëgg Mamadou ku nabi jaaraan loxo yi ku nabi jaaraan loxo yi ko ci jaaraan loxo yi ko ci jaaraan loxo yi ko ci jaaraan loxo yi waa jamaati bi loxo yi waa jamaati bi loxo yi waa jamaati bi loxo yi ko ci jaaraan loxo yi ko ci jaaraan loxo yi ko ci jaaraan loxo yi ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ñu gën ya rasulallah ya rasulallah wa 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 ya rasulallah ya jara magal def leen ni ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya rasulallah ya jara magal mudfal ya rasulallah abdu moo koy way abdu moo koy firil ya rasulallah ya jara magal def leen ni ya rasulallah bëgg bëgg naa ku bañ bàyyi maama way ya rasulallah ya jara magal su guddi jotee ma way ya rasulallah yonent bi yow laay bégal ya rasulallah Oustaz Abdou déglu leen ma nettali leenoo ya rasulallah acca jël bee nug yonent bi ya rasulallah Moodu Faal balaa neex foog mu metti lool ya rasulallah yonent bi yow laay bégal ya jara magal Mansuur Njoon bi yonent bi woote ca Makka ya rasulallah acca noon ya sonal ko lool ya rasulallah mu ne xaaral ma dem kër ni jaayoo ya rasulallah billahi Makka dañoo bañ yonent ya rasulallah Oustaz Abdul yonent bi dem kër ni jaayam
ya rasulallah mu ne leen yàlla ma yónni ya rasulallah Idrissa mu waxtaan ak ñoom ba pare ya rasulallah ak seen ñu naan ko xaaral ñu ñëw ya rasulallah Alaaji Jóob ma ne yónneen bi dem kër ni jaayam ya rasulallah ak seen ñu naan ko xaaral ñu ñëw ya rasulallah Moodu Faal ñoom ña nga jëli ya rasulallah parce que yéene toroxal yónneen ya rasulallah sang baa nga Madina waay Madina waay rasulallah sang baa nga Madina waay Madina waay rasulallah ya jara magal illallah nekke Mam Maodo yaa nu xamal yónneen Maodo yaa xamal yónneen ya rasulallah ya rasul illallah Muhammad ibnu Abdallah Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdallah Muhammad ibnu Abdallah do Abdallah doomi Abdallah doomi Abdallah doomi Abdallah Aminata yaay Tijaan yi Aminata yaay lawa Aminata yaay Aminata yaay Alimatu yow yaa nampal yónneen Alimatu yow yaa nampal yónneen Alimatu yaay Alimatu Aminatu moo nampal yónneen Alimatu yow yaa nampal yónneen Alimatu yaay nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal wallaay nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal waa Jamaa TV ma Khalifa ñuy yëngal waaw nu ma wodonge léeg-léeg nga dem ci mu ne la yaa may daaneel ñunu Tijaan yi Maam Khalifa moo ñuy daaneel doomi Maodo je ana soppe yónneen ku bëgg yónneen loxoy ca kaw soppe yónneen la ni wayal yéen a aayatay Jamaa TV lay wayale aayatay Modou Fall yow lay wayal Modou Fall aayatay Abdou Diop moo koy way utu ngay doo koy firi ana ku sopp Sëñ Babacar ku bëgg yónneen sa loxoy ca kaw yaa rabbi salli alal maqmudi sayyidina waqbal shafaatuhu fiina wa mudamiri rabbi salli alal maqmudi sayyidina waqbal shafaatuhu fiina wa mudamiri Masha Allah Haji Abdou kontaan nañ trop mbokki téléspectateur yu Jamaa TV yëpp ñu ngi lay kontaane macha allah message yi ñu ngi jóge fu ne waaye nag macha allah peccum liir bu neexee rek yaay jaatee ca mbagg ya sa ñii di la aw macha allah li ñuy aw neex na trop macha allah wallaay ndeysaan yàlla na leen yàlla barkeel macha allah bég nañ loolu doon suñu saga dañuy dem ak yéen ba fajar waaye comme ni ma waxeen rek sama njëlbeenu wax di duuf si nag li xajul ci cin li wala nga xam ne dafa neex te du doy loo ca am rek doy loo ko yàlla nañu yàlla barkeel waaye nag yàlla na la yàlla sàmm yàlla bàyyi la ak sa baat ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dafa am tuuti question rek yi nga xam ne dinañ la ko laaj bu ko defee ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj ñu tàggatoo parce que li des ci waxtu bi daanaka bëreetul léegi rek waa rési yi ñuy signalé naan ñu heure bi jot na macha allah kon bu ko defee sëñ Abdou
tey lan ngay xaar ci tagg yonent bi ak fan nga bëgg jëm ci tagg yonent bi. Modou Fall balaa may ñëw foofu mënuma ñëw Jamaa TV ba ñibbi te bàkkuma fi Seyxina Tijaani waaye Modou Fall dëgg la su ma bëggee way Seyxina Tijaani damay jóge fii ci Jamaa TV dem boo mari sa jël oto Tiwaawan ne ko yóbbu ma Tiwaawan su ma yóbboo Tiwaawan ma laajte rawdu borom gaynde njaay Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum mooy borom gaynde njaay oustaz Abdoul su ma ñëwee ci Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum ma ne ko maam man sa sët bi maa del si waat waaye li ma indi lenn la maam mooy dama bëgg a way mbër mi nga xam ne képp kuy mbër Seyxina Tijaani féete na la kaw maam ne ma soo bëggee bàkk Seyxina Tijaani jëlal yaa abal abbaasi yaa man kansul amaani Serigne Cheikh Tidiane way na Seyxina Tijaani yaa abal abbaasi yaa man kansul amaani Seyxina Tijaani boo bëggee xam kan mooy Seyxi Tijaan fii ci Sénégal demal ba Tiwaawoon nga dem ci rawdu maam Khalifa Mbay laaj ko waaye man bu ma daan way Seyxina Tijaani Serigne Babacar Sy ma daan jox bunt bi waaye olof Njaay nee na ku jur doom yar ko ci li nga nekk perto ko Serigne Babacar yar na Seyxina Tijaani Al Maktoum ba Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum xam na kan mooy Seyxina Tijaani mu ne ko jaa ana xayrul amimun hibatam dunam tihaani anta kal xaysi isama waaw zabba yadri bimtinaani Serigne Cheikh Tidiane xam na kan mooy turandoom mu ne ko malla halwud yana hatta asbahat ziyal jinaani lam yuqadir ay shay'in min buhurin wa awaani Seyxina Tijaani lam yuqadir ay shay'in min buhurin wa awaani Seyxina Tijaani nee na turandoom zalabat aqliya minha ay saharina bi aqani salabat aqliya minha ay saharina bi qanani Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum ne turandoom nafahatul wardi saqat handali iban waaw bi aqani wa bi tibin min hawaani yasduri miskal jinaani nga dem ba ci way wi fa muy jeexe ci gàttal Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum naan day ñaan yàlla ne ko salli ya rabbi alayhi wa ala ahli tafani alihi xurri mahal ashaabi qaamo littafaani nee na yàlla subhanahu wa taala fi sabilillahi xafawa xaddasu kulla makaani kii fan la nekkoon ci Yara. Abdou waaw muy noonu rek. mooy li ñuy wax rek. Yara am na ku ne way wi ni mu diibee. Yara am na ku ne. Oustaz. nga baal ma waaye gis nga way wi ni mu diibee. waaw wallaay ndeysaan. ak maxaarit ni mu koy génnee. wallaay ndeysaan barakallahu fiik. sëñ bi yàlla na yàlla barkeel. amiin amiin yàlla na la yàlla sàmmal. amiin amiin amiin. invité naa fi ku see nekk fii Nabie bu nekk ñëw. wallaay dëgg la. waaye tey xale bi dafa ma laal. macha allah gis naa la tey dama daanu macha allah. dama lay teral mbir yi. waaleykum salaam wa rahmatulah. dama lay teral mbir yi. macha allah kooku gën a. fooy wootee Talla Diop. waaw bi wootee Medina. maa la jox moom Medina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yal na la yàlla baax. rafetlu émission bu baax de. dëgg la macha allah. allo. dëgg la Moussa jël ko. waaw sëñ bi dama daanu wallaay ndeysaan dafa laal Seexu Tijaan allo sama yaram xaw a kii macha allah. aywa waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ñu ngi leen di leen ziar bu baax. macha allah. waaw ñu ngi rafetlu émission bu baax de. dëgg la ndeysaan. waaw ñu ngi koy toolu boobu ba tey de mais maanaam est-ce que boobu ba tey mënuñu fexe ba dugg.
wallaay ligne bi moo saturé ndeysaan macha waaw di rafetlu bu baax a baax émission bi wax suñu grand boobu ñu invité nga xam ne wallaay allo wallaay bisimilah ñoo ngi lay déglu. ñu nuyu Oustaz ñu àndal ñëpp ñu ngi def suñu grand ak jërëjëf Baye Talla macha allah jërëjëf waaw Babacar Diop ok. macha allah jërëjëf aywa kontaan nañ macha allah aywa xam naa waxtu bi xaw nañu xoj waaw macha allah sëñ Abdou yow dootuma la questionné dara parce que sama yaram dafa daw dama daanu jërëjëf lay ndeysaan yàlla na la yàlla barkeel Allahumma kër gi moom jàppal ni sa kër la Incha allah bis ni ki tey sa kër la Incha comme ni mu nekkee kër oustaz noonu la nekkee sa kër incha allah dama lay ñaanal rek amiin di la gën a ñaax nga gën a góorgóorlu amiin amiin li ngay def ni yàlla boo ci gis sa bopp incha allah aywa ñu bàyyi la nga présenté ñi nga àndal nga tàggatoo gërëm ñi nga bëgg a gërëm macha waaw allah oustaz waaw ñi ma àndal nag dimbali ñu rek Abdou nga profité ko parce que li ñu am ci waxtu bi dafa waaw. xaw a kii dëgg la macha allah yaa ngi koy wax sa waaw njëlbeenu wax dëgg la wallaay ndeysaan maanaam li ma programmé woon tey ci plateau bi Wallaay. dëgg la gàññagul sax ñëpp dinañ ñëw incha allah ñëpp dinañ ñëw liñ programmé woon ñëpp waaye nag dinañ lii ñëw bu neexee yàlla duuf ci nag bi xajul ci cin lancement la comme ni ko rek waxee. film bi ñëwagul ñi ma àndal nag waaw ñu neex a présenté lañ dëgg la wallahi dëgg la ndax groupe wasilatul muna bi ñu ko créé Dëgg ci la. ndigalu suñu président daayira dëgg la Mansour Ndione mi wallaay ndeysaan ma koy nuyu di ko ziare di Dëgg la nuyu di ndeysaan. nuyu suñu beneen président daayira Mortala Thiaw wallaay di wallaay daayira bu Ngànjal wallaay di ndeysaan fédération bu mag bi wallaay wallaay may macha allah teg nuyoo boobu ci loxom Mortala Thiaw mu joxal ma ko mbooleem kuy doomu Ngànjal rek di macha doomu Bawol allah macha allah wax dëgg yàlla ndax ñun foofu leen jóge ñëw fii dëgg la yàlla jërëjëf boole ñu ak kilifa yu tedd yi dëgg la Mansour Ndione jiite daayira Mutahabbina Fillah waaye li ma ci gën a baax neex mu yàgg lool li ma ci gën a neex muy Mutahabbina Fillah laa jóge bu Ngànjal ñëw fekk fi Mutahabbina Fillah te ñaar yëpp bii Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji moo joxe tur bi joxoon ko oustaz samay foofu li ñoom ñu lay wax waajur da bu nga fa góor indi sa bopp waaye da nga fa fekk sa bopp ma jógee fenn Yal na yàlla fekk barkeel. fa sama bopp muy ku baax dëgg la di nuyu Hadj Idrissa Diaw mi ñu àndal dëgg la macha allah El Hadji Diop waaw moom lenn dinaa rek ko mooy tudd. catam mooy njaay bi mu sant macha allah waaye bu dul loolu moom amul jërëjëf benn problème macha allah jërëjëf ñuy nuyu Mouhamed Sow Dëgg di la. nuyu Basirou Ndaw macha Babacar allah Sarr jërëjëf ñooñu ñëpp ci groupe bi lañ bokk Hadj Jërëjëf. Badara Moussa Faye jërëjëf di ko ñaanal yàlla mu sàmm ko Dëgg la. xam na ci la mu jóge Wallaay. yàlla na bunt yi ibbeeku allahumma ci amiin barke amiin Yonent bi amiin sallallahu alayhi wa amiin sallam amiin waaye Mansour Ndione mii dañu amul fayam Wallaay la ko wax bi ndeysaan. ñuy doog a ñëw dëgg la tey Tiwaawoon la yendu ci xadra ndeysaan bi macha allah programme wuñu woon sax mu ñëw dëgg la ñaar ñee rek ñoo waroon wallaay ñëw. wallaay mu ndeysaan wooñu ne ñu def ngeen ci ñun loo xamante ne bii wala Wallaay. lebal ngeen ñu Wallaay, loo ku xam ne baax la foog de. ñu gunge leen yàgg naa ñun ci kon loolu de Mara yàlla na yàlla fay la macha allah ci barke jërëjëf sa turandoo borom daara jërëjëf aywa sa turandoo borom daara ji prise ba mu roofoon sam papa ca xombal amiin jox ko mission mu koy doxal sama way jur bu góor dëgg la macha allah prise ba mu ko roofoon ba tey mi ngi dox dëgg la ndeysaan. wallaay Serigne mu ngi dox. Mansour bésu boo tey demee bi fekk taw bu baax ba Serigne Cheikh Serigne Cheikh Tidiane ndeysaan macha allah Almaktoum dara yàqu wallaay ci li fi ndeysaan papaam bàyyi daf ko gën a rafetal macha allah jërëjëf may nuyuwaat oustaz Abdoul bu baax dëgg la ndeysaan ndax man toujours dama koy wax ci sama jotaay ak wallaay moom même wallaay daayira wallaay may wax ne Wallaay. xayrukum man taxallama alqur'ana wa xallamahu wallaay bët boobu laa koy xoolee wallaay ndeysaan parce que ñoom ñoo fi nekkal daara Wallaay. ñoo fi dundal alquran wallaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wàccaatoon tey Uh-huh. du dugg ci kër tëggkat bi dëgg la day laajte kër borom xam-xam bi mu dem ci moom dëgg la macha kon allah oustaz Abdoul maa ngi am contentement ak Macha mbégte Allah. Macha Allah. jàkkaarloog yow nga jàngal ñu macha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. booy bi dañ ko préparé Ñu koy- avant muy ñëw de waaw ñu waaw ngi koy incha ñaanal. macha allah jërëjëf. jërëjëf yàlla mu Macha donc Allah. sax si sot la bokk Wallaay macha allah barakallah. aywa oustaz macha allah waaw, kontaan nañ jërëjëf. oustaz Jërëjëf. kontaan nañ sëñ Abdou kontaan nañ yàlla na yàlla fay yiw macha allah Jërëjëf. yow moom waa xale bi ñu sol yàpp mag Wallaay waaw yàlla na yàlla barkeel Amiin, amiin, oustaz amiin. Abdou yow moom Waaw. xam nga kër gi Waaw. ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj Waaw, nga lu ñuy defal wax ñu ñaan tamit xanaa- ñu jëm tamit ci ziar bi waaw ziar incha Cheikh allah Aw. waaw waaw kay ziyaaru mag boobu dëgg la incha allah muy ziyaara borom xam-xam wallaay ndeysaan li Sëñ Abdou wax rek Wallaay. xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa allamahu ndeysaan sëriñ bi sëñ imam Touré wallaay ndeysaan nekk ca imam ca yaraax wallaay grande ndeysaan mosquée bu mag bi sa sëriñ di moom moo jur sama sëriñ moom moo jur sa sëriñ waaw moom la ñuy defal ziyaar wallaay ndeysaan ay taalibeem wallaay. Bokar Sall wallaay ak mbooleem taalibe yu mag yëpp macha allah maanaam ñu ji sosoon daara ji wallaay 1958 macha la allah daal di sosu si yaraax macha allah ñooñu nag ñoo jàngee foofu macha ba allah pare dem jàngiwaat nekk ay étudiant fa nga jóge dem di jàng man fa laa jóge man mii macha allah ñoom ñoo ma defar oustaz ñi ñuy woo dimbali ñu waaw oustaz ci tënk rek oustaz foofu foofu moo ma dimbali ma Pro- yow man ak yow xamante ne waaw. yaa ngi wuri xamante ngeen programme bi incha allahu rabbi comme
suba démarré. incha allah am na consultation gratuite. incha allah dinañ suba incha allah ziar bi nag le 16 la Modou Fall. yàlla barkeel waaw ziar bi le 16 la. macha allah di suba ñëpp. yàlla na yàlla barkeel oustaz nga baal ma dimbali leen ma rek xoolal foog ngeen dimbali ma wallaahi na azim foog ngeen dimbali ma. waaw waxtu bi jeex na waxtu bi jeex na. waxtu bi moo ñu tënk. bu ko defee xaaj Modou xaw na sore te waaw. borom kër gi macha allah yàlla na yàlla barkeel lii lépp mbaax am na ngay ñaanal ñu nga ñaanal ñu Wuri suñu directeur Wuri inchallah waaw ñaanal ñu ko bu baax barakallah ñaanal ñu ko bu baax waaw Wuri dañ koy ñaanal waaw buñ sama sa si ziar bi lii muy def nii jafe na waaw di jël say millions investir ko ci dara ji jël ay nabiye ak ay oustaz di leen ñëw di leen jagleel journée ba nga xam ne tey boo xëyee depuis suba ba 2 heures yëpp waxtaanu diine la tafsir daf fiy jaar am na yeneen imaam yi fiy jaar am na yeneen oustaz yi fiy jaar loolu amuñu fayam ñu doon na jël téléem investir ko def ci leneen waaye dafa jël lu ci ëpp jagleel ko diine ci fii boo ñëwee rek nga xam ni moom diine moo ko ñëw comme moom le 16 ñu ngi koy invité si ziar bu mag bi inchallah dañ cay ñëw waa jamaat bi dañ fay ñëw waaw le 16 inchallah man dama cay ñëw inchallah bi ñëw ànd ak caméraman yi ñëw foofu inchallah taala ca Yaraax 10 heures inchallah yàlla na yàlla barkeel jàng alquran ñaanal réew mi ñaanal ñëpp wallaay ñu ñaanal ñëpp yàlla na yàlla nangu wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kontaan nañ yàlla na yàlla fay yiw yàlla na yàlla barkeel mboolem ki ñu doon seetaan rek ñu ngi lay nuyu baax di la ziar ak mboolem ki nga xamante ne rek woote nga fi ak ñu bëggoon dugg te dugg ñu ak ñu amoon yéene dugg ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñu nekkoon ci Facebook bi ñu nekkoon ci YouTube bi Instagram bi TikTok bi macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di delluwaat di nuyu waa Yaraax di nuyu kilifa yi fa nekk yëpp di sant sama yaay ji nga xamante ne nag mooy sama sëriñ mooy sama doole mooy sama lépp di sant sama soxna Lalla Ba di sant samay goro macha allah sama kër baay Seyna Aline Diaw suma mag soxna Awa Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm mboolem ki nekk Yaraax rek ñu ngi lay sant di gërëm oustaz Mor Thiam bi di baax a baax di gërëm tamit oustaz Mouhamed Mouhamed Thiam macha allah moom it di ko gërëm bu baax di ko sant ñoom suñu oustaz la nekk fële ca Parcelles ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di gërëm ñoom Ablaye Mbaye ak mboolem ki ñu doon teewlu rek ñu ngi lay sant di la gërëm di wax nag macha allah njabootu Serigne Cheikh Tidiane si Aydara ak Tidiane ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Farefeñe si ndigalu xarifa bi Cheikh Saddo Abi Aydara ak Tidiane mi nga xamante ni ñoom ñooy defal seen waajur ziar bu mag ba nga xam ne ca Farafeñe ren nag nee na ñu ngi ciy woo waa Jama TV yëpp bëgg nañ waa Jama TV ñëw ci incha allah di gërëm Serif Moustapha Aydara ak Tidiane ñoom Serif Xayri ak ñoom Serif Xataab ñoom Serif Alaaj Sëriñ ñoom Serif Moulay ñoom ñëpp macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom di leen ñaanal bés bi yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm kenn bañ a manqué ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que seen waajur moo ko waxoon foofu ku fa sa affaire narul baax rek doo fa dem incha allah kon nag ñun ñii di fa dem suñu affaire nar na baax yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla barkeel xam naa dañ leen di jox dig daje ajjuma bii ñëw ci beneen invité wala ci yeneen invité insha allahu rabbi fii ci télévision bu mag bii di Jama TV ci émission diwaan bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu xaaju wuri bu baax a baax di ko sant di gërëm di nuyu ki nga xamante tamit mooy Mouhamed Sarr dëkk fële ca Géejawaay mu nekk suñu soppe nekk ku bëgg yonent bi di yëkkati ay teraanga di ko def ci ñun di ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla moom Mouhamed Sarr yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla sàmm darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mi comme loolu moo nekkoon la nga xamante ni waxoon nañ leen bu ñu dajee tey rek dinañ leen ko jox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desaat na yeneen facette waaye tamit desaat na yeneen teen desaat na tamit yeneen baak insha allahu rabbi xam naa kilifa yi bu ñuy ñëw rek insha allah dinañ gën a xam ku yonent bi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على